yakarnane fi ngeen yoru fi bu chinois tak ye ñepp telephone yu bax ngeen yor tak len ko rek mu tak dama len faté indil ordre national ji dama len ko faté indil jël nako ba tek ko ci kaw lal bi bu indi ko ñu ngeen barkelu ci parce que affaire bi yeen le sénégal nena len bo len liggéey ba ñepp reconnaître ni liggéey nga dama len koy dello di len dellu wat di len sante di sante yalla di len sante bu baax di len ñaan rek ngeen gën ma bëgg ndax itti gëna neex